bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii wax ni moom mooy Imam Kanté mu ngi wax ci problème mu Cheikh Oumar Diagne bi muy ne ci ay analyse yoo xam ne ay analyse yu xaw a xeebu la tuuti ci intellectuel bu mel ni moom. boo jëlee tey sunu mag ñi dafa am noo war a waxee ci seen héritage te ma gis ne waxeewul noonu ñëpp xam nañu man je suis pas un conformiste mais maa ngi jéem a seet tout le temps ni may waxee mooy jëlal tey muy man muy Cheikh Oumar tey jii ñun defaguñu toq ñoom Hadj Malick ñoom Sëñ Touba moo toq li ñu defoon ñoom ba loolu ñu def moo jeexital ba ñun Cheikh Oumar Diagne bi tey Ahmed Kanté diine bi pas seulement am liberté diine loolu sax lu tuuti la mais nekk jullit laa la bëgg a wax gis nga li ma bëgg a wax c'est plus profond nekk jullit booy Cheikh Oumar Diagne bu talee tey di wax naan par exemple war nañ mën a corriger xaw ma lii wala bon terme corriger c'est pas très sûr que noonu la ko waxee mais alaa kulli xaal war nañ xoolaat seen bind gën koo defaraat nangam su talee loolu day nga nekk jullit ba pare mais mag ñi ñoo préserver identité musulmane ba tey ñun ñu ngénte ñu nekk ay jullit ba tax sénégalais bu nekk doomam li muy njëkk a gëm ne moom la war a mu njëkk a mokkal mooy kàddu yàlla bi yóbbu ko daara dans des conditions difficiles kon mag ñooñu wax dëgg yàlla war nga leen wekk fi wekk mën a yem ak wormaal leen ñaanal leen tawfiq di wax ak ñoom avec le plus grand respect possible ba nga xam ni bul jox nit ñi image yu que yow sa bopp da ngaa yemale sa bopp ak mag ñooñu wala sax da nga leen raw parce que xam nga boo demee ba naan sax affaire terme corrigé rek ak nangam rek nit ñi dañ lay jàppee kon déjà mais il se prend pour qui et d'ailleurs boo xoolee tontu yi da nga koy sentir mais kii mooy kan di man dégg naa benn waay boo sax mu ne kii maamam ak baayam sax bi Sëñ Tuubaa di kii wala bi Hadj Malick kii moom anam mu woon gis nga xam nga ñu ngi tudd maamam te moom nañ ko tudd rek moom. bu mel ni moom. lu njëkk mooy ma leen di leeral man défendre ma Cheikh Oumar Diagne nekkul propos Cheikh Oumar Diagne yëpp laa ànd am na ma ci ànd ma jàpp ni dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna am na yoo xam ni dama cee wuute dinaa ànd ci propos yu mu tenir ne mag ñi leen ci seeni mbind am na luñ ci war a améliorer nag xaw ma ba xam jubbanti wala leeralaat wala corriger loolu dëgg la waxuma la mag ñi rek mag ñi ñi leen gën a mag seeni mbind ay borom xam dañoo ñëw seen ginnaaw daal di koy corriger Imam Malik mii nga xam ni mag ñi ci moom lañ doon dellu mboolem mag yi nekk Sénégal bind nañ tagg Imam Malik wane ni ñoom ci Imam Malik la ñuy dellu muy Serigne Touba muy Alaaji Malik muy Umar Fuuti muy Baye Niass ñoom ñëpp ku nekk ci ñoom fësal na ni yow yaa ngi ci ngiiru Imam Malik ngay référé wu ci fiq bu dee Imam Malik boobu moo mën a juum ci ay masaayil ay boroomi xam-xam yu ñëw ci ginnaawam daal di leeral njuumteem ci masaayil yu bare bari comme ana keneen ana ki nga xam ne moom Imam Malik boobu la doon topp bu fekkente ni imaamu Shafii nga xam ni ñu bari ci àdduna bi dañuy dellu ci ngiram mooy juum am ñu ñëw ci ginnaawam ne juum na ana keneen bu fekkee imaam Abu Hanifa mooy juum ba ñu jagleel ko ab téere nga xam ni lenn ci ceeru àdduna bi ngiram la ñuy topp ci fiq mooy juum ba ñu jagleel ko ab téere bindal ko ci leeral ay njuumteem ana comme suñu mag ñi bàyyil ma ñooñu bu fekkente ni masala day ñëw saxaaba yu gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo gën suñu maam yi tey ñuy wax wala suñu sëriñ si tey ñuy wax
bàyyi ma saxaaba yi sax waaye saxaaba yi jàngal ñoo gën suñu sëriñ si bu fekkee saxaaba yi lañ naan dañoo juum saxaaba bii daa juum ci masalay sàngam ma ne fa kay fa yéen suñu mag ñi comme Cheikh Oumar Diagne ci côté boobu laay dëppoo ak moom laay ànd ak moom mais duma ànd ak moom ci yenn propos yi comme ni jumaa ji jumaa franc wala dafa am ay signe franc-maçon ak yooyu d'accord ma ci ndax jumaa wu yàlla bépp jumaa boobu dañ fay julli waxtu juróom dañ ko war a wormaal ni mbooleemi yeneen jumaa yëpp ndax tey lépp loo xool tey ci àdduna bi mën nga cee gis signe franc-maçon te amaana nit ki nam mu ci signe franc-maçonnerie franc-maçon yi seeni signe ay équerre ay compas ak yu mel noonu yoo xam ne ay forme équerre la forme compas ay forme li nga xamante ni moom mooy monument mais nit mën na tabaxam benn mbiram mu nekk ci forme monument forme équerre fekk moom nam mu ci franc-maçon yi moo tax loolu fa ñu bàyyi ko xel léegi imam Kanté ñëw na nee na bu du woon suñu mag ñi ñun diine islam du agsi si ñun maanaam ñëwoon mu tudd xëy na ay Sëriñ Tuuba Alaaji Malik ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dama ne intellectuel bu mel ni moom naka la mënee wax kàddu yi soo xam ne bu dellu woon ci histoire tuuti rek dina yey boppam mais ñoom Sëriñ Tuuba Alaaji Malik Baye Niass dañoo ñëw fekk fi diine indiwuñu diine islam dugg na Sénégal ba am 700 ans tarixa doog fee dugg tarix bu fi njëkk a dugg mooy Qaadiriya après Tijaani yi ñëw après yeneen yi ñëw comme bu waxee ni bu du woon ak ñii te ñu ci namm mooy ñoom Alaaji Malik ñeneen ak ñeneen Sëriñ Tuuba wala Baye Niass duñ jot ci diine l'islam loolu man dama xamul ku mel ni moom naka la mën a waxee loolu te ñooy ñëw fekk fi diine l'islam te ñooñu ba ñu ñëwee ci seen jamono nekkul islam la ñu bëggoon faagaagal ñoom ñu yëkkati ko déedéet tubaab bi ba mu fi nekkee exemple jàpp Serigne Touba jullit ña ca desoon kenn terewul leen jaamu yàlla ñu ngi doon continuer di jaamu yàlla Serigne Touba avant ñu koy jàpp jàkka yi ñu ngi doon nodd nit ñaa ngi doon julli bañ ko jàppee ba noppi bañ ko convoqué jàkka yi ñu ngi doon noddu nit ñaa ngi doon julli bañ ko yóbboo jàkka yi ñu ngi doon noddu nit ñaa ngi doon julli comme bañ leen convoqué ñoom sëriñ sépp bañ leen convoqué ñañu convoqué wul ñu ngi doon julli jàkka yi di noddu amul benn yoon ci Sénégal buñ ne islam existé wul amul benn yoon Sénégal buñ ne jamono ji toog nañ benn jamono boo xam dañoo tere ñëpp jaamu yàlla loolu amul boo leen ko gisee ci histoire Sénégal indi leen ko amul fenn amul benn yoon bu tubaab bi ne bu fi kenn sujjootati bu fi kenn julleeti comme bu fekkee ne nga ñooñu ñoo tax ju jot ci lislaam Imam Kanté xanaa comme jàngo histoire yow lan nga liir ci histoire Imam Kanté maanaam ñooñu convoqué bañ leen convoqué terewul nit ñi doon jaamu yàlla jàpp bañ leen jàpp terewul nit ñi doon jaamu yàlla benn mooy fan lañ tukki tasaare lislaam bu fekkee ne islam nooñu jot lu wax ma ñoom fan lañ tukki tasaare lislaam est-ce que mus nañ la wax exemple kenn ci sëriñ yi defoon na ay jéego wër Sénégal ngir jàngale lislaam dem na Casamance jóge fa dem Fuuta jóge fa dem Diourbel non jóge fa dem Vélingara jóge fa dem Fatick jóge fa dem Kaolack tasaare foofu lislaam mais ñu tasaare lislaam ñu bëri pourtant histoire du leen tudd te def nañ ay jéego yu am solo ci lislaam ay ñoom Mouhamed Xaame Ba Thierno Souleymane Baal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooñu lu ñu xeex ngir lislaam tasaaroo ak fu ñu tukki ak fa ñu dem ngir rek jàngale lislaam loolu gars yi duñ ko tudd
tey ku mel ni sëñ Touba à part tubaab bi jël ko yóbbu ko dundam yëpp mooy tubaab yi ko jël yóbbu ko léegi moom diine l'islam kañ la am temps pour dem tasaare diine l'islam wër ci dëkk yi wër Sénégal tasaare ko maanaam lu ëpp ci ay loxo la nekkoon te bañ ko jàppee tamit jàpp bi nekkul cause diine jàpp bi c'est politique daa am tubaab bi bëggoon tëral ñu gisoon ni moom am na ay taalibe bëggoon tëral ay loi yu bëggoon tëral mais nekkul loi tere nit ñi jaamu yàlla loi tere nit ñi julli si loolu amoon nga ne waa ñoom ñoo résister tey ba tey ñu jot ci l'islam mais ñoom dañoo ñëw fekk fi l'islam Imam Kanté Sëñ Tuubaa daa ñëw fekk fi l'islam Alaaji Maalik daa ñëw fekk fi l'islam Baay Ñas moom yàggul Baay Ñas am na ñoo xam ne yoo xëy na gis nga ko yow Imam Kanté maanaam waaye nag amaana woy juróom Ablaye Ñas ñoo ñëpp dañoo ñëw fekk fi l'islam Issa Laye dafa ñëw fekk fi l'islam amul kenn ci ñoom koo xamante ne dafa indi l'islam wala koo xam ne dafa porter l'islam wala koo xam ne islam benn instant dañ ko faagaagaloon ñoom ñu ñëw daal di xeex ba islam taxawaat su boobaa mën nga ne waa ñoo tax ñu jot ci l'islam mais amul benn yoon bu islam taxaw ci Sénégal amul benn yoon bu ñëpp taxawee ñu tere leen julli tere leen woor amul benn yoon ci l'islam fu ñu ne bu fi benn jàkk noddati amul loolu doo ko gis waaw comme Imam Kanté bàyyi leen di wax lu neex nit ñi man daf may jaaxal yow noo defoon ba nekk imam ci mosquée mbokk yi man loolu daf ma tey ba tey daf ma jaaxal man damay toog di poser wu question ne waaw jamono jooju xanaa gars yi dañoo xamul woon dëgg-dëgg mbokk mi wala xanaa boobu ñëpp kenn comprendre lu woon sunna amaana mais man daf may man ba léegi damay toog di poser wu genre question yooyu te ba tey awma ci réponse comme Cheikh Oumar Diagne lu mu wax ci idée boobu dama koy défendre mag ñi tey boo déggee ñu naan la diw mooy yàlla dañ ko teg ci benn mbindu mag exemple mag bu ne ruu jaami mu ngi ci loxoom nosu jaami mu ngi ci loxoom taalibe yu bari fa lañ sukkandiku ne moom mooy yàlla mag bu bind ne moom du faatu moom xam na avant yàlla di bind mbindaa foo ni moom la xam avant yàlla di bind sax xalima bi war a bind lu war a xew ci àdduna bi yëpp nee na moom avant boobu yàlla xamal na ko mais ci mbind yooyu la taalibe yi sukkandiku ba ne kii yàlla la mag ba taxaw ne kaaba ga nekkoon màkka yàlla tuxal na ko yóbbu na ko dëkkam mais ci yooyu la yenn taalibe yi sukkandiku ba ne soo demee ca dëkk ba aajowul ngay aji màkka mag bu bind ci téeram ne ñàkk kooram moom mu toog bañ a woor moo gën bépp koor wala bépp koor bu ñu woor ci kaw suuf moo waral yenn taalibe yi na ñoom bu leen neexee bañ a woor di berndeel léegi mbind yooyu lu ñu war a critiquer la leeral ko ba taalibe xam ne lii jógewul ci yàlla lii ci ñoom la ñoom seen njuumte la mag bu taxaw ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fil jannatil xuldi bila buhtaani ku ma gis wala nga bëgg ma yow da ngay dugg aljanna sa yaram araam na sawara mag bu bind lool taalibe yi di ko reprendre ne ku ko gis dugg aljanna mais mag boobu mbindam boobu dañ ko war a leeral ci mbind boobu la ñenn ñu sukkandiku sax ba ne boo ko gisee jeex na yàccaaral te yonent bi yéefar yi doon ponkal gis ko te ñu ngi safar yonent bee ko gën yonent bi baayam Abu Taalib gis na ko Abu Jahl gis na ko Abu Lahab gis na ko te ñoo ñëpp yàlla nee na ñu nga safara léegi mag boobu mbind boobu dañ ko war a critiquer mag bu bind ci téereem ne benn peru di dëggal ni benn peru salaatul fatih boo ko wirdee moo gën nga wàccee kaamil alquran 6000 fois boo ko wirdee defal la neex ci ay bàkkaar soo ko wirdee yow mii di nelaw tiyaaba yi koy julli dañuy jël tiyaaba kay jaamu yàlla jox la ko yow mii di nelaw parce que yaa ngi koy wird mais loolu dañ ko war a critiquer mbind boobu dëppoo ak alquran ak sunna ndax ci mbind boobu la yenn taaliba yi sukkandiku jàpp ni ñoom ñu koy wérd ñoo gën ñeneen ñi ko dul wérd jàpp ni ñoom ñu koy wérd seenum nelaw moo gën jaamu yàlla ñeneen ñi dëgg rek la wax lu ñu war a appuyer la lii idée bii mu am dañ ko war a dooleel voilà comme imam Kanté wax yi mu fi wax ay waxu kasaw la yoo xam ne taxawul fenn wallahu a'lam sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad كما قال عز وجل
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.